bismillahi irrahmani irrahim mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci bëccëg ak guddi yu màgg yi di fan yi mujj ci weeru koor muy weer woo xam ne li ci yàlla faratal lim jagoo mooy woor. képp ku bëgg a ngërëmal yàlla bëgg a jëfee ay ndigalam li yàlla digal jaam ni faratal ko ci ñoom mooy woor weer wi. moo tax leneen lu nit di def ci weer wi ngir sàkku tiyaaba muy lu baax na fekk farata ji mat na ba noppi. naafila balaa taxaw balaa jariñ day fekk farata ji mat. weer wi la yàlla wax ne képp ku mu fi fekk na ko woor bu amee ngànt sax sa bu ko ngànt la bayee na fay bés yam wóorul woon. bu wóorul woon weer wi yépp ngir ngànt it bu ngànt la jeexee na fay weer wi. ngànt ya mooy lu mel ni wéradi ak tukki wala soxna su gis deret juy dox diggam ak woor ak julli. leneen li weer wi ràññi ko mooy naafila. weer wi ñu bari dañ ci góorgóorlu di sonn ci naafila yi, dañ ci góorgóorlu di dimbalante ci xeetu dund. yooyu yëpp aw yiw la waaye daal na fekk moom farata ji te mooy koor gi moom taxawee nañ ko ba mat. naafila yi ci lañ bëgg indi ay leeral. taxaw guddi di naafila daa bokk ci yiw yi. yàlla teel koo sas yonent bi bokk na ci li njëkk a wàcc ci alquran suratul muzammil. yàlla wax ci yonent bi ne ko qumil layla illa qalila. del jóg guddi gi di naafila li ëpp ci guddi gi na nga koy naafila, wala nga naafila genn wàllu guddi gi, wala nga wàññi si tuuti wala nga yokk si tuuti. genn wàllu guddi gi mooy juróom benni waxtu. guddi gi bu nekkee fukki waxtu ak ñaar genn wàll gi mooy juróom benni waxtu yi. waaye yàlla wax ko ne ko sa borom xam na ne loolu mu digal la yaa ngi koy def, yaa ngi jóg guddi di naafila. gën gaa néew sulusu guddi gi mooy ñeenti waxtu yu mat. moo tax naafila ci guddi moo xam weeru koor ak lu dul weeru koor li mu ràkke ya am na solo, waaye dëgg mbir ma mooy waxtu wa temps bi naafila gi jël. yàlla tagg na ay jaamam yu melokaan yu baax, boole ci melokaan yooyu walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. ñi ngi tagg ñi nga xam ne dañuy fanaan ngir yàlla seen borom di way sujjóot di way taxaw. moo tax ci njëlbeenu lislaam nañ daan naafila, dañ daan julli ba noppi kenn taxaw fee di naafila keneen taxaw fee di naafila. léeg-léeg kii am na kuy roy ci gannaawam wala ñaari ngi roy ci gannaawam wala mbooloo mu bari di naafila ci anam googu. loolu tax na bés yonent di naafila am ñu kabaar ñëw di naafila ci gannaawam. bés ba ca topp mbooloo ma gën a xumb ñu bari kabaar. ñetteelu guddi ga waxtu wa jot ñu toog di ko xaar ñëwul. ba mu xëyee la leen wax xel bi damay ragal yàlla farataal ko ci yéen. moo tax noonu ñu ko doon defee rek ku ne di ko def ak boppam. loolu moo continué ba ci xilaafaak abi bakrin radiallahu anhu, continué ba ci njëlbeenu xilaafaak omar ibnu alxataab radiallahu anhu. waaye bés omar wut ñaari ilimaan. kenn ki mooy ubay ibnu kaab, ñaareel bi di tamim ad-daari. ubay ibnu kaab bi mooy njëkk jiite nit ñi fukki rakka yoo xam nag day yàgg, da ciy jàng alquran ju gudd. bu sëlmalee juróomi sëlmal muy fukki rakka day dem continuer ay naafilaam. ubay tamim ad-daari yi ñëw jiite fukki rakka ak ñett, maanaam yeneen fukki rakka dolli ca shafa ak witar muy ñaar fukki rakka ak ñett. wax nañ ne ubay ibnu kaab bi bu daan jiite suratul baqara bu ko defee juróom-ñett rakka dañ naan tey de woyofal na. suratul baqara juróomi xisib la daanaka tuutee ko manqué juróomi xisib. te naafile yi tey ñu bari ñaari rakk
maanaam fukki rakk yi ñaari xisib ak genn wàll lañ ciy def, ñenn ñi sax ñaari xisib lañ ciy def, waaye moom juróom-ñetti rakk bu ci defaan juróomi xisib yooyu dañ naan tey daa woyofal. moo tax naafile yi da daan yàgg di jël waxtu bari ci guddi gi. loolu nag moo continué jamonoy Omar ak xulafaaw yi ñëw ginnaawam ba ca jamonoy Omar ibnu Abdul Aziz radiyallahu anhu. ci jamono jooju nga xam ne saxaaba ya faatu nañ, saxaaba yépp wuy ji nañ seen borom, taabi'un yi rekk fa des. am ñuy jàmbat méttig naafile yi, taxawaayu yàgg yi. Omar ibnu Abdul Aziz soppi mbir ma ci anam gi, maanaam limu rakk yi la yokk, wàññi taxawaay ya nga xam daañ naafile léegi fanweeri rakk ak juróom-ñeent, waaye taxawaay ya day gàtt, dootul yàggee nam daan yàggee ca la ko jiitu woon. ci jamono jooju am ñoo xam ne sax ñoom fanweeri rakk ak juróom-benn la ñuy def, maanaam dañuy def fanweeri rakk def ak ñett, fanweeri rakk ak juróom-benn, am ñuy def fanweer ak juróom-ñeent. waaye ci jamono Omar ibn Abdul Aziz la loolu xewoon, muy wàññi gi wàññi limu rakk yi yeñ ko daan defee ca jamono Omar ibn al-Khattab. Imam Malik radiyallahu anhu ci jamonoom muy ci njëlbeenu alxilaafatul abbasiya la delloo naafile yi ca fa ko Omar ibn al-Khattab bàyyi woon. fa ko Omar bàyyi woon mooy ñaar fukki rakk ak ñett ca ñaari ilimaanam yooya as-saxaabiyayni al-jalilayni Ubay ibnu Kaab wa Tamimun ad-Daari radiyallahu anhuma. li ma tax xam nag mooy naafila guddi wala sax naafila mutlaqan waxtu wi mu jël. xam nga julli dafa am ñeenti melokaan. julli day am taaw, am rukoox, am sujjóot, am toog. ñeenti melokaan yi la julli am. kii julli bi mu taxawee la gën a yëkkatiku, bi mu ci li feeñ, bi mu sujjóotee la gën a suufe ci li feeñ. ñeent yi yëpp nag la ca gën mooy ñaari cat yi, maanaam taxawaay ba ak sujjóot ba. aji julli ji taxawaayam moo gën rukooxam ak toogam, sujjóotam it moo gën rukooxam ak toogam. ñaar yooyu nag muy taxaw wala toog lu ci gën ab wuute la ci diggante borom xam-xam yi. bu fekkee sujjóot yee gën, rakk yi bari sujjóot yi bari mooy gën guddal taxawaay ya, rakk ya du bari. bu dee taxawaay bee gën it, doonte rakk ya bari wuñ di taxaw taxawaay yàgg moo gën baril rakk ya sujjóot yi di bari. loolu ab wuute la ci diggante borom xam-xam yi. am na ñu wax ne sujjóot bi maanaam sujjóot yu bari yi moo gën, ngir lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiis ne jaam bi jamono ji muy gën a jege boromam mooy jamono jim sujjóotee. waaye yàlla buy wax taxaw julleeg sujjóot lay njëkk tudd door a wax taxaw. waxoon na koo xam ne ma ngay jaamu yàlla ci guddi yi saajidan wa qaa'ima, di sujjóot di taxaw ngir wattandiku àllaaxira, ngir ragal yàlla boromam. waaye waxoon na it walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama, njëkk tudd sujjóot, di way sujjóot ak di way taxaw. am na nag ñu ne taxawaay yu yàgg yi doonte sujjóot yi bariwul moo gën, sukkandikoo wa quumu lillahi qaanitiin ak xadis boo xam ne wax na ne gën ji suñuy julli mooy julli gu ñu yàggal ab taxawaayam. wa ala kulli xaalin waxtu wi ngay naafile daal nu mu gën a yàggee moom gën a baax. naafile yi nu mu gën a yàggee gën, moo xam diggante bu yàgg boobu sujjóot yi dañ ciy bari, taxawaaye di xaw a gàtt, wala taxawaaye day yàgg, sujjóot ya du bari. ca njëlbeenu lislaam jamonoy saxaaba ya ak ñi ñëw seen ginnaaw, seeni naafila rawat na ci koor gi ay kaamil lañ daan wàccee. dañ daan taxaw yu yàgg di wàccee ay kaamil balaa koor gee jeex.
wuuteeg lii xew nga xam ne ñi gën a jàmbar buñ wàcceeb kaamil tàmbaliwaat beneen balaa muy sori fekk koor gi jeex na. ñenn ñi bu ñuy wàcceeb kaamil day tombe koor gaa ngi jeex, waaye ñu xam ne lu màgg la, bokk na ci lii far bàkkaar yi. yonente bi wax na ci xadis sallallahu alayhi wa sallam, képp kuy naafila weeru koor, kuy taxaw di julli ci weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba rek, kooku yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram, mboolem bàkkaar yi mas a def. wax na ko ci ay xadis waxin yu wuute, yépp la muy tekki daal naafila weeru koor lu am solo la. ku koy def ngir yàlla, yàlla jéggal ko mboolem ay bàkkaaram. jamono ji nga xam ne bàkkaar daa jege, nit ki mooy yàlla dafa jege, yomb lool, daanaka foo tourné gis bàkkaar, foo dégloo dégg ko, loo laal ko. moo tax lépp luy far bàkkaar te naafila weeru koor bokk ci, lu mata góorgóorlu la. ànd ak loolu yépp nag ñu xam ne naafila ji li muy baax baax, luñ ci góorgóorlu na ànd ak di woor weer wi woor ko mooy ndey mbill gi, mooy farata ji. moom la yàlla wax ne fa man shahida minkum shahra falyasum, def ko it muy ponk ci ponki lislaam. baax na ci weer wi yépp, rawat na ci guddi yu mujj yi. yonent bi wax ne nañ ci dàkk laylatul qadar. laylatul qadar nag ku ko jàppee benn guddi di ca góorgóorlu, sàgg ne yeneen guddi yaa ngi si njuumte lu bir. bu weeru koor tàmbalee, maanaam ba weer feeñee, suba lañu war a woor guddi googu, ba weer feeñ na suba la ñuy wari. guddi gum la wóoroon ne tey la laylatul qadar, lépp loo ca nar a def ko ci guddi yépp, def ko ci guddi weeru yépp. loo cay def nag mooy jaamu yàlla, julli, taxaw di julli naafila, wala di tudd yàlla, jàng alquran, rawat na di ca ñaan ga yonent bi jàngaloon sayyidatuna Aïcha, di jéggulu yàlla, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. lu mata bàyyi xel la ci guddi yu màgg yi. yàlla na yàlla nangul ñu te nangul bépp jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.